dégg naa Sidil Hadj Malick daan nañ ko jox hadiya mooy xas addiye ja ba nga yëg ne addiye ji dafa rus sëñ Babacar ko naan ko li nga yàq ci ay bokk li nga yàq ci àdduna li nga yàq ci diine ne di ko bës ba mu nooy népp mu joxe ko tabarkal waaye daraja la dañ cay àgg waaw dañ cay àgg boo ca àggul rek bu ko def ndax itam dañu wax ni mag du fecc yàlla naa dee te it wàllu philosophie koo ca sikk tooñ ko dañu ni yii am na koo xamul philosophie bu ko critiquer mukk nit bala nga ko critiquer da ngay toog ak moom mu wax ak yow ci sa philosophie nga wax ak moom ci philosophie waaye koo xamul philosophie bu ko mukk critiquer koo xamul fu mu jëm bu ko tëru koo xamul lu mu bëgg bu ko bindulu waaw ndax du sotti koo xamul philosophie bu ko critiquer koo xamul fu mu jëm bu ko tër waaw koo xamul lu mu bëgg bu ko bind waaw du sotti dafa amoon sama mbokk bu nekk Thiès gouverneur ku laa biir te yàlla baaxloo ko am sama mbokk bu fa dem mu ni ko ana Cheikh mu ni ko ma nga fa ma nga laa nuyu mu ni ko fa nga jóge mu ni ko wax mu ni ko fa nga jóge nii mu ni ko wax mu ni ko kaay dellu ca nga ni ko na daw gaaw ci rajo bi wax nit ñi ni leen dara jotu ko jëlal sama oto dem rek wax ko léegi mu ñëw wax ma ko ma ni ko su ma demee ba ca rajo ba wax ko ba àggal dara dal ma la kon nu may def ma ni ko yàlla kenn du ko jëkk ci jaamam waaw ndax rekk waxi wolof tax nga bëgg tooñ yàlla dem ba ci rajo ni dara jotu loolu kenn du ko def ndax ñàkk a xam sañ-sañu yàlla man nga ko wax ba noppi bala ngaa teg micro bi rek mara day tali
yetam wa dikk te kon dootoo xam foo jëm tabarkalla yooyu yëpp lu ma ta bàyyi xel yoo xam ni sunu borom dafa am sañ-sañ li Maodo daan wax ni sañ-sañam la gën a ragal ci mbiram parce que lu ko neex def waaw kon nag toogaay bi metti na ndimbal yi fi ñëw bare na ñi def ndimbal yi yal na yàlla fay leen yiw ñi noo ameel sécurité bi ñoom itam yal na yàlla yokk seeni grade te yàlla yaatal seen yoon ñi fi nekk di ay sët ki jarbaat ki doom yal na yàlla téye ci seen loxo omat leen jëme ci yiw ñi fi nekk di magi diine ak magi politique ak magi tabarkalla tool yeeg yëpp yal na yàlla wéttali leen te yàlla defal leen yiw wu rëy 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 tabarkalla kenn mënul ñàkk ñewant ñi toog fii ci bëccëgu tey bi moo lay won ni ñu ngi ci biir ñewant sunu borom yal na jëm kanam fa tabarakallahu seen jëmm ki ngeen ko jox a tax ndax nun ñépp benn kilifa lañu am muy Sëriñ Babacar Sy waaw moom nag am na ci yéen ñu ko xamul ci bët waaye xam nañ ko ci xol moom nag ñi ko xamul ci bët te xam ko ci xol xam na leen ci bët ak xol loolu mooy cëram nun la am comme njaboot la yonent bi waxoon yàlla ca mbooloo mu néew ma ba ñu génnee mu ni yàlla ñii de nga fi am bu ñu al ko tey sa diine yàqu moo tax yàlla jàppale ko waaye yéen itam yéen la Sëriñ Babacar am tabarkalla kilifa yi fi daje yépp seedeel nañ ko njub waaw Sëriñ Fallilu daf ma daan wax ni bu ma sañoon du ngeen amee jikko jamono seen jikko bàyyi ngeen di amee waaw ko wax na ma ko ba tey bu ma daan tooñ ni ma seen bàyyi leen gën fuuf ma ni ko du benn waaw bés bu ne mu wax ma ko wallahi waaw bés bu ne mu wax ma ko waaw seen bàyyi leen gën fuuf ma ni ko du benn mukk tabarkalla dama ni wilaayaam génnul ba tey ci xel rek lay jëfanteeg doomu aadama yi waaw yàlla ko defal dama ànd ak sëriñ Muniiru yàlla dogal ñaari kilifa dogaliñu kenn ki dafa fekke sunu waxtaan mu wax ma ci làmmiñam ni ma
waxtaanin wii daal nun xamuñu ko sëriñ mu niiru ni ko dafa am koo gëjee maanaam na kilifa yoo xam ne boo gëjee ak ñoom wax bu sotti sax dootoo ko man yàlla ko defaloon ka ca des ni ma yaa ngi ma wéttali te yëguloo ko ma ne ko ci lu deme nan mu ne ma su ma demee ba bëgg a xaru ma dem seeti dut saar mu tegal ma band bu jeexee rek ma wéraat waaw mu ni ma RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw ba sàlli cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko jaa ngeen jëf